Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà, tay ñu ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo bu bees tàq en anglais. Vidéo bii nii li ñu si bëgg partager tey ak yéen mooy ay expression yoo xam ne chaque jour ñu wax ko en wolof en français te xamuñu ñu koy waxee en anglais. Expression yu mel ni nan la ñuy waxee jël ko maanaam nga teg benn mbir ñun la jël ko tubaab naan prenez la ni ñu koy waxee en anglais dinañ si ñëw. Nan la ñuy waxee denc ko nga teg benn mbir ñun la dencal lii denc ko maanaam denc ko tubaab naan garder la ni ñu koy waxee en anglais dinañ si ñëw. Nan la ñuy waxee sànni ko tubaab naan jeter la nga yor benn mbir bu baaxul ñun la sànni ko tubaab naan jeter la ni ñu koy waxee en anglais dinañ si ñëw. mbokk yi tey baat yi ak yeneen baat dañu bëgg tey partager tey ak yéen si vidéo bii nii mais balaa boobu yow mi nga xam ni yaa ngi seetaan sama compte TikTok comme ça abonné maa ngi la ñaan nga abonné sa abonné nga partager amee daal di commenter di la wax tamit sama suufu profil TikTok bi ngay seetaan am na sama logo YouTube bu dee ma soo abonné sama compte YouTube maa ngi la ñaan nga bës si logo bi rek mu yóbbu la directement sama compte YouTube nga abonné. acoo ñu dem bu njëkk bi mooy olof danaan jël ko maanaam nga teg benn mbir ñun la jël ko jël ko tubaab danaan prenez la prenez la prenez la anglais danaan take it take it take it mooy jël ko bis topp mooy denc ko denc ko comme nga am benn mbir teg ko fenn ñun la jël nga denc ko maanaam denc ko tubaab danaan garder la garder la anglais danaan keep it keep it wala nga ni keep it nga boole ko soo ko boolee da lay jox keep it mooy denc ko si olof naan garder la si français. beneen bi si topp mooy sànni ko comme nga yor benn mbir boo xam ni baaxul ñun la sànni ko olof danaan sànni ko tubaab danaan jeter la jeter la anglais danaan throw it away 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 mooy sànni ko. beneen bi si topp mooy maanaam ramasser ko comme nga teg benn mbir ñun la ramasser lii maanaam ramasser ko tubaab danaan ramasser la ramasser la anglais danaan pick it up pick it up pick it up pick it up mooy ramasser la. beneen bi si topp mooy teg ko fi maanaam teg ko par exemple nga jël benn mbir ñun la teg ko ku nga jël loo xam ne dañ la kaa interdit dañ la kaa tere nga jël ko ñun la teg ko maanaam teg ko. français danaan poser la poser la mooy teg ko anglais danaan put it down put it down put it down put it down mooy teg ko. beneen bi si topp mooy laal ko par exemple benn mbir ñu la il faut nga laal ko pour mu tàq wala il faut nga laal ko pour mu nangam maanaam laal ko tubaab danaan toucher la toucher la anglais danaan touch it touch it comme ñun la lampe bi soo ko laalee mu tàq ñun la il faut nga laal ko maanaam laal ko français danaan toucher la anglais danaan touch it touch it touch it. beneen bi si topp mooy raay ko maanaam raay ko comme par exemple nga am sa doom ñu ne la soo raayee bopp bi rek léegi mu gëmmentu nelaw comme mère yi ni yeetalee xale yi maanaam xale boo xam ni dafa bëgg nelaw nga jël sa loxo di raay bopp bi pour mu nelaw ñun la il faut nga raay ko maanaam raay ko olof danaan raay ko tubaab danaan caresser la caresser la caresser la anglais danaan caress him caress him caress him mooy raay ko. donc mbokk yi baat yi tey lañ bëggoon tey partage ak yéen si vidéo bii nii may ñaan koo xam ne abonné ko nga abonné soo abonné nga partage amee daal di commenter di la wax tamit sama suuf profil TikTok bii nii maa ngi lay fàttali sama logo YouTube bi bu dee abonné ko sama compte YouTube bësal si logo bi rek ma yóbbu la directement sama compte YouTube nga abonné. Thank you guys for watching. See you next time. Same time. Bye bye. Merci d'avoir regardé. À la prochaine, même jour, même heure. Abonnez, partagez.